longona maggi baboy longona tabassaw ndaysan longona maggi longona ko tapugo ke longona babam tapugo ki longo magam tapugo mu koy wax ni mi bere garmi baboy ngi joy garmi baboy ngi joy yelum na bobbi amna lu mu yor ben bejeun sanni ko ci ginnaw ben bejeun ngi leni passé visite alaji ndaysan amna lu muy lek amna lu mu nan tagge numéro 2 7h34 minutes ngeen way kat yi nono ya xaar may ndaysan wore wa dem ko waxu mak den cyalli jant bi la nga na bo suuf alaji ndaysan 7h33 minutes ya sa dem jobale gay ñaan taf ci karam gi garmi nak day gaaw ndax day yeex ah président arbitre Khalifa Sow neena na ndax pare ngeen 7h34 balla gay baboy waaw arrière no wala isloka ba gogou moy arrière ba attention arbitre sibra wat garmi waaw mais kay mo wax la balla gay bo bu respecter baboy dina son ni muy bare nak mom ñi ngi lewto leto bu dim ñom ñaar ari wa ñi ngi lewto ñom ñaar ñi ko defat ci saku yo ñom ñaar tacho dem nañ ba saku yo gennat ku ne genn ben tank am na ko suñu delut lu ben song mo koy jéxal lañ lay wax bala ñu ne la ñaari song koy jéxal bala ñu ne ñette song koy jéxal leg lay ñu wax la tektal ne la bul bari ci ben song bul bari ci ñaari song bul bari ci ñetti song tektal bobu nak yang koy gisi alaji karbi attention baboy ngay dox baboy balagay balagay ngay arrière baboy ba attention na japp ah attention fello ko dafa na sax baboy attention dem ci ñan ñar ah war na ko nomba baboy rep na baboy balagay ah baboy dand ko balagay dand ko war na ko nomba dand ko dafa fell dand ko balagay dako fell war ko nomba dand ko dama ja jeex na devant balla gay mi nga xamne ba boye ko danon ngay joy ñom ñaar garmi ngay joy ñom ñaar balla gay li rek la mënon dañu waaw dara mag la xalé rek ni rek la mënon dañu lay wax tay lay wax sa papa lay wax sa papa ni rek la ni rek la no bëre combat bi waaw may mënon ci wa sambi yalla rek waw xam nga lam mum damay jang man ñi la yaakar te yalla yaakar na lu jot dafa jot dañu nopi wax baax lu ñu joy ndax yaakar nga ne combat bi dama gawé ni wa bien sûr parce que man na ñu ko yaakar nga ne dama xex bi mu la longé lu mu la wax bi mu la longé dama ko ëlëng balu ko ak parce que aduna ni la mu ko balu ak mu ñu sun grand frère mais ñu sens ko dañ ko dañ ko sax baax an
Le futur ne mange pas. Le futur n'est pas un homme. Le futur n'est pas présent. Mais on doit toujours lui réserver sa part. Mais on doit faire attention. Si on est en train de se faire, si on est en bagarre anormale, on peut le faire. Et si on est en train de se faire, on peut le faire. On peut le faire. On peut le faire. Qui est en train de se faire, on peut le faire. On peut le faire. Su taxawé jakarlo ak mamé ndaw tay seun créé bagarre né duma daw indi gité ngass tent buñ ko doré coup su ko jalé dina yegg souf mba dina gor mais lima ci xam moy le jeune balagay waxna la né la dama ko yegg top ci ay mbapat bu béré ak sa kadior béré ak batika ci mbapat Ibrahim Ndiaye ñom ñep mu dajé ak ñom c'est un jeune champion waxna né la voilà un gosse qui a appris sa leçon qui l'a parcourisé. Et je sais qu'il ne va pas tarder à réciter devant Mohamed Ndaw Tay Seun. Nous voter à la cochine balle mon moy dan tay. Balle mon moy dan tay. Balle mon moy dan tay. Fi lañ nga dané wat. Dañé dané rek. Xamna tank bi. Xamna may kan. Xamna may kan. Xamna may kan. Beure ak Omar Sall mu tan ma. Ma ñëwaat di beure ak fi ma toll. Doma tay. Doma tay. Yow ken ñaanu yaara téel Islam bi pas sa champion. Alla gay tay jol arbit bi soufflé na genn sen digënté taxaw nañu di leuto kenn dem bala gay avancé na tay jol xex mu genn bayiko rofonu xex bi la bëgg xex bi bala gay tay seen rofo nañu ñonga ca lang ga rofo nañu ñonga ca lang ga lu xew lu xew ku daan bala gay daan la tay seen jël bu reey Thank you.
tamani balla kay du morom yusuf dur du morom mais balla kay du morom
Le point, le point.